jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu gars yi dégloo Nandi yow ak Kirikou jotagul gars yi ñu ngi leen di nuyu famille Pape Seck ñu ngi leen di nuyu Assane ñu ngi leen di nuyu sama gars yi bëgg nañ leen kontaan nañ ci yéen bu baax a baax la police jërë ngeen jëf la presse kontaan nañ bu baax a baax yaakaar naa ne gise bi moom raar na lool mais nag sant yàlla comme ñi ngi ci cëppaandaw gi di ñaan 10 derniers jours yu mujj yi suñu borom def ci jàmm bu baax a baax Xaadim léegi ku may woo Sente Signor ah te maa njëkke fii ana jeex jàmm Baye Fall bi ndigal seex ndigal dooley Baye Fall baa ngi noonu Sentella waaw kaay fii yow d'accord distance bi waaw Père Thiam yow loo bëgg loolu la distance bi jeex jàmm maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la bal ak di la bal wax waaw Mouranda ñu ngi lay fay di la bal ak di nuyu ñi fi toog yëpp di nuyu ñëpp ñuy siiwur jeex jàmm di nuyu waa Ñaar Tali waa Grand Dakar gi mu jógee sama waa koñ maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa Touba di nuyu waa Pikine waa Guédiawaye waa Yëmbal maa ngi leen di bëgg bu baax a baax di nuyu waa Médina Nandi Fall si de pele waay di nuyu sama mbokk Mbawar yëpp waaw ok lan moo la booleeg Sente Signor bi lam moo ñu boole lam jën fas yéene jëflante Baye Fall bi maa ngi lay nuyu aousubillahi samil alim min asheytani rajim bismillahi rahmani rahim qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur te sant sama wasila man Cheikh Anta Mbacke borom Daara Sanjang di nuyu journaliste bi yëpp toog presse bi di leen baal ak di leen wax koor dafa xaw a métti di leen nuyu suñu géwél yi ñaawal yi di leen bëggee bu baax suñu yaay nabu yaa daal lu mu way ma ne macha allah di nuyu ñaari grand combat yi di leen bëggee di bëggee sponsor bi Isibet Lonaas di bëggee Lonaas di bëggee promoteur bi waaw di ñaanal ñaar mbaay bu ndaw ndam yaa bu mbaam bi lor rek maa ngi koy ñaanal ndam bu baax ragal féete si ni day xañe wërsëg ok waaw léegi sa kaa ñu lijjanti ko yow ak jeex la de jeex jàmm la de waaw moom nag naa ko bàyyi mu toog si taatu café gi rek taatu café gi waaw bërëb boobu di yut di ko jox mi réewoon talu bii du yooyu de day toll na Zal Mbaye di la bongol nga jàpp ne foofu fii nii fii du town de fii banlieue la fii nii banlieue la du town ngay nekk foofu noonu sa bërëb di la bongol mi neex ngay wax di réewoon talu yow xam nga mu baax ñi ñoo ma xamul mais yow xam nga mu baax a baax day dof lu na booy man aw ma frontière ci àdduna fu ma neex laay jaar aw ma frontière ci àdduna fu ma neex laay jaar te na ma neex laa fay jaare yow xanaa xamoo ki ngay waxal yow booy bii du yooyu de fu ma neex laay jaar aw ma fenn frontière Sendal waxal amul frontière fu ko neex lay jaar waxal ci loolu amul frontière fu ko neex lay jaar waxal ci micro bi xanaa guddi la fay jaar mi ngi dem bàkki maam Cheikh Anta Mbacke doo fa dugg bàkki maam Cheikh Anta Mbacke loolu yàlla man la ko may si mbër salle interdit ñàkk a am man la ko yàlla may si mbër ak fépp la am supporter man loolu la ko man yàlla dama ko may maa ngi koy sant yàlla bu baax voilà loolu ma maa ko am du yow de dugal amal jàmm rek waaw
père kii moo loolu de 21 samedi la samedi yàggatul wax laa am si làmb ji fi ne yaa ngi fay dugg di saraxu nga ne wax laa am si làmb ji ba man duma booyu kenn i ñoom ni ñoo man làmb laay dund man sama avance ku ko jël bàkki maam si Anta Mbakado man bawol laa fépp laay jaar si àll bi booy man fépp laay jaar bawol laa nga naa ma ay booy noppil su ma noppil bu may wax bul wax booy bu may wax bul wax maa si gën a bon fu xamante ne la may chance si koor lañ ne 2.0 bi ñëwul moo la may chance ngay dof waaye nice waaw la 21 2.0 dina ñëw na mais tey ji 2.0 ñëwul kenn du digal kenn def dara mais nice mooy loolu ay dagul non tey mënul dagg weeru koor gi moo tax mënul dagg mais heure ndog su fekkoon signature bi dina dagg ba nga tëb voilà xale laa si aas mais man duma xale voilà lu nga am Touba laa bëgg am Dakaru Njaay jël jóg fii kenn amugu fi dara ñu ñëpp ay ndaw lan ay tuut tànk lan dañoo bëgg a tere suñu yaay ak suñu baay fii tabaxul leen ay yow da nga neex sax booy ñii si ginnaaw ñoo lay may fit mais maa ngi yow kase ba la 21 bàkki alxuraan karim incha allah rabbi lu nga yaakaar yëpp dina tas boo du ma la reculer pas xalaat moo la ko sa reculer kan na bëgg rek moom sa combat am Ardo liggéey de voilà moom mooy dem man maay taxaw di ko xaar muy dem di ñëw ma naan kon bi tey dañ la yóbbu ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn kon da ngay xeex ak moom déggoo li ma la wax waaw fu mu lu ko neex na def mais mënul fexe ba du dem naa ni soow ñëwaat lu ma sa wax nag def na ko de bii bokku si man duma ñooñu de yëpp ti woo tamit fukki penc yeeg ñaar yëpp maa leen di woo tamit woo waa Kër Mbaye Fall waa Kër Massar maa leen di woo bu baax waa Lac Rose ñàkk rob maam mooy loolu di leen wax man daal 2.0 di woo tamit sama grand Mengu Mboro maa ngi koy woo si lamb ji bu baax waaw di woo taxe serasa bu baax tarki ndaay maa ngi woo ñëpp su dalee sita ba si ñëpp tarki ndaay maa ngi woo ba ma benn tarki ndaay waaw jeex très rapidement rek waaw dama nuyuwaat waa ñaatali Grand Dakar gi ma jógee di nuyuwaat sama waa koñ bu baax a baax ku ci mel ne yaay maa ne ak waa koñ ba yëpp maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen jox seen waajuwaay di nuyu waa Medina ñoom Mame Moussa ñëpp maa ngi leen di bëggee ñoom Mamadou di nuyu tamit waa Cameroun yëpp maa ngi leen di woo ñoom Talfa Goro Sok ak mbokki Baye Wali nekk foofu yëpp mbokki taaliba yi chauffeur camion yëpp jeejaaw mi ngi leen di woo mbawar yi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax di woo waa Bawol maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax waa Bawol maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax di woo Mourou Kala borom États-Unis maa ngi lay woo Góor Italie maa ngi lay woo ku ñu mel ne Isasi arbitre international maa ngi lay woo Pa Abdou Boy maa ngi lay woo ci lamb ji nga jàpp ci bu baax a baax ma fi yaa cag-cag bi nag ñaari tali maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa ni muy sonne ci sama lamb ñoom taala bu jeex jàmm maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ku ñu mel ne Adama Sari borom Italie yow tamit maa ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax ku ñu mel ne Sakho Diop sama fils maa ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax Mbaye Thiam maa ngi lay woo bu baax a baax sama rakk Ndiga Thiam yow tamit maa ngi lay woo ci lamb ji Gora Diop Kara maa ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax Jibindoo yow tamit bàyyiwuma la maa ngi lay woo bu baax a baax Abdoulaye Gueye maa ngi lay woo bu baax a baax Omar Bébé Balla maa ngi lay woo bu baax a baax ku ci mel ne Abakara moom tamit dama koy woo ci lamb ji mu jàpp ci tigé bu baax a baax Laay Buuba maa ngi lay woo bu baax a baax Abdourahmane borom France maa ngi lay woo bu baax a baax Mame Thierno Ibra Faty yow tamit maa ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax Mbaye Kane borom Espagne Pape Kane borom États-Unis maa ngi lay woo ci lamb ji Pape Kane borom Espagne yow tamit maa ngi lay woo ci lamb ji Diagne Diego bu jeex jàmm maa ngi lay sant di la gërëm yow tamit Omar Ndiaye maa ngi lay woo solution maa ngi lay woo Amdi Diouf maa ngi lay woo yow tamit nga jàpp ci lamb ji bu baax a baax Medoune ñaari tali maa ngi lay woo nga jàpp ci lamb ji bu baax a baax Yass Diallo maire Grand Dakar maa ngi lay woo nga jàpp ci lamb ji bu baax a baax Caps iPhone maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax capitaine Mboup maa ngi lay woo bu baax a baax ku ci mel ne Mourou Ndiaye Alwane borom Kayar doomu day Piso doomu day Tony maa ngi leen di woo yéen tamit ci lamb ji bu baax a baax ñoom Thiam waa Kayar maa ngi leen di sant di leen gërëm ku ci mel ne Mame Thierno ñoom Leena sama Tandoy maa ngi lay woo bu baax a baax maa ngi sant waa ñaari tali yëpp di woo waa États-Unis mbokki mboor yëpp jeex mi ngi leen di woo waa Italie tamit mboor yi fa nekk yëpp jeex mi ngi leen di woo waa ñaari tali Grand Dakar nag waa Wës Jàmbaar maa ngi lay woo bu baax a baax a baax ci lamb ji sang kan ku ci mel ne Mori kan
Bamba Wade moom tamit Momo maa ngi leen di woo ñoom bàcc bàyyi ma kenn. jaajëf combat social baa ngi noonu da nga am koo fàtte wala doy na. daa am ko ma fàtte kay. Seexuna maa ngi koy woo Seexuna visite technique ba maa ngi koy woo bu baax da ciy jàpp.